bi nga xam ne bésu tey bii nga xam ne ñu ngi koy waaj bu yàgg ba léegi mu nekk bés bu am solo bés bu nag li nga xam ne moo ko mandargal mooy ay sët ñuy ñëw ziyaare seen maam bii ñuy ziyaare nag mooy bëlëb Ibrahima Siré Mengue Ndaw donc ki nga xam ne moo ñu yëkkati tey jii. nee na donc ki nga xamante ni moo ñu yëkkati tey jii. moom la ñuy wax bëlëb Ibrahima Siré Mengue Ndaw. moom la ñu wax bëlëb Ibrahima Siré Mengue Ndaw. yàlla def nag bi mu génnee àdduna ak léegi. nee na yàlla def na bi mu génnee àdduna ak léegi. loolu lu yàgg la. loolu lu yàgg la. waaye mosul génn suñu xol. waaye mosul nag génn ci xolu njaboot gi. ndaxte lépp bu yàlla defee bu ko dugalee sa dënn. ndaxte mbir bu fekkee que ne yàlla daf ko dugal ci sa biir dënn. boo yeewu ak moom. boo yeewu nga yeewuwaale ak moom. di xëy ak moom. di xëy ak moom. di gont ak moom. di gontu ak moom. di fanaan ak moom. di fanaan ak moom. kooku dem na waaye demul. nee na kooku dem na waaye jógee wu fi. alhamdulilah bi nga xamee ne. nee na alhamdulilah bi nga xamee ne. bi ñu waajalee mbir mi yàgg na. bi ñuy waajalee mbir mi yàgg na. yàgg bu nga xam ne tey jii. nee na yàgg bu nga xamante ni tey jii yàkkamti woon da ngay xaw a xaddi. nee na képp ku ci yàkkamti woon da nga xaddi. waaye yàgg bi nag jaaxaluñu. waaye yàgg bi nag jaaxalul njaboot gi. ndaxte dafa nekk yoon. ndaxte lépp bu ko ñëpp bokkee. ndax mbir bu fekkee que ne ñëpp dañu ko bokk. li Olof Njaay di wax ne lépp ñëpp lenn ku nekk ngi ci. nee na li Olof Njaay di wax ne lépp ñëpp lenn ku nekk ngi ci. dañ ko war a sàmm. dañu ko war a sàmm. loolu moo waral ni ñu ko defee. loolu moo waral ni ñu ko defee. ñu jël suñu tànk. njëkkee fii Louga. njëkkee fii ci Louga. waxtaan ak borom dëkk bi. waxtaan ak borom dëkk bi. tàggu monsieur le maire. tàggu le monsieur le maire Aliou Diané. dugg Ndukumaan. dugg biir Ndukumaan. dëkkoo dëkk dem nañ fa. dëkk dem nañ fa. dañu fa yóbbu nag. mooy dañ leen wan ne yéen waa Ndukumaan. ci mbir mi ngeen bokk. ñu baal ma àq ci wax ji. nee na ñu baal ko àq ci wax ji. naaj bi tàng na. ndaxte naaj bi tàng na. waaye bëlëb Siré Mengue mii. mu ngi ci suuf. yal na ko yàlla may. fi mu tëdd nii. yàlla seddal ay yaxam. waaye tey jii bu ñu neexee. ñu mën a xalaat ne. fii muy tëdd ci suuf nii. fii mu tëdd nii tey ci suuf. yëngatu na tey macha allah. ngeen baal ñu àq. mbokk yi ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatulah. imaam nee na ginnaaw bu mu sante yàlla julli Seydina Mohamed mi ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatulah. mbooloo mi yéen ñëpp kenn ku ne ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant. nee na mbooloo mi yéen ñëpp kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant. ci kàddu borom dëkk bi. ak waa Louga. góor. jigéen. mag ak ndaw. di leen wane ne kontaan nañ ci taxawaay bii. nee na di leen wane am nañu mbégte mu rëy ci taxawaay bu rafet bii. nga xam ne. bëlëb. suñu maam la ñun ñëpp. mu mel ni. taxawaay bii. fekk nañ ko ci xolu dëkk bi. waaye mënuñ ci woon dara. kon su ngeen jógee. ne yéen a ngi am loxo bu gudd. njaboot jeeg sët yëpp jóg. ne ñu ngi am loxo bu gudd. ak kaddu. ak man-man. ba mën a dajale njaboot bi. ba mën a dajale tey njaboot yëpp. fenn fu ci nekk. ci Sénégal. ak ñi génn Sénégal. képp ku bokk ci bëlëb. mu jaral leen ngeen jokk. kenn ku ci nekk ngeen xàgg ca moom. kenn ku ci nekk ngeen dem ba ca moom. ngeen mën a jokkoo ngeen jokkoo ak ñoom. ñi ngeen mën a jokkool ngeen jokkoo ak ñoom. def bés bii. fas yéene dundal ko. fas yéene maanaam fal bëlëb. fas yéene dekkalaat tey Ndukumaan fal bëlëb. commencé waat fal bëlëb. ñu ngi ko doon def sax. nee na ñu ngi ko doon def sax naam. ci li ma daan wax. mosoon naa sew. waaye mosta dagg. kon loolu. tey ñun dañu leen wan ne bëgg nañ lool. ñu nit dañu leen wan ne am nañu mbégte mu rëy lool. kontaan nañu lool. la mel na mag waxoon. barke fu mu tëdd. mën na faa nelaw juróom-ñaar fukki at. waaye sët boo baax. bu jógee. bu ñëwee laal ko rek. mu xeexu. barke ba del siwaat mu yeewu. kon dañu yaakaar ne. kon tey dañoo yaakaar ne. foofu la ñu bëgg a toll. seen taxawaay bii. kon bëlëb bii nga xam ne. mooy Baye Moon Ndaw Njéeme. ak Baye Moon Ndaw Sën. ak ñi nga xam ne ñoo leen topp. ak ñi nga xamante ni ñoo leen topp. njaboot gi ñu xam ak ak ñi ñu xamul. njaboot gi ñi ñu xamul. ñëpp ñu ngi leen di sant. di leen gërëm. di rafetlu seen taxawaay. di rafetlu seen taxawaay. bu ko di gannaaw loolu.
lenn daal lay sàkku. lenn dong daal lañ ciy sàkku. nga xam nañ ne fii lañ ko mën a sàkkoo. nga xamante ni fii ci jataay bii lañ ko mën a sàkkoo. ñu ngi sàkku. ñu ngi sàkku. ñu gën a jëmmalaat. ñu gën a jëmmalaat. place bi. place bi. gën a jëmmalaat dëkk bi. gën a jëmmalaat dëkk bi. moderniser ko. moo tax ñu moderniser ko. ñu moderniser waat dëkk bi beesal ko. beesal ko. beesal ko. defaral ko yoon. wutal ko yoon. wutal ko courant. wutal ko courant. ndax dëkk bii. ndax dëkk bii. tey ci dëkk yi gën a mag ci réew mi. tey ci dëkk yi gën a mag ci réew mi la bokk. am mag wax na ma ne. te menn mag wax na ko ni. maanaam diggante Louga gu njëkk ga. diggante Louga gu njëkk ga. ak Ciise. ak Ciise. te déet njigi cokke. ak njigi cokkeer. ak tun ca njaayeen ga. ak tun ca njaayeen ga. ak njobbeen. ak njobben. ñoo fi njëkkoon. ñoo fi njëkkoon. dëkk yooyu. dëkk yooyu. ñoo fi njëkkoon Kaffrine. ñoo fi njëkkoon Kaffrine. amaa nag dëkk suñu maam yi. amaana nag suñu maam yi. ak maam Bëlëb mii. ak maam Bëlëb mii. ñoom bi ñuy ñëw fii. ñoom bi ñuy ñëw fii. fekk na Kaffrine am bu yàgg. fekk na Kaffrine am bu yàgg. suñ turu dëkk bi. suñu turu dëkk bi. di Louga. di Louga. suñu maam yi dañ ko fa fekk. suñu maam yi dañ fay fekk turu Louga. muy ca sën ba. muy sa sën ba. ci diggante Louga Mbambara. ca diggante Louga Mbambara. ak sëg ya. ak sëg ya. léegi nag bi ñu ñëwee. léegi nag bi ñu ñëwee. soppi wuñ turu dëkk bi. soppi wuñu turu dëkk bi. waaye turu ceddo la woon. waaye turu ceddo la woon. waaye biñ ko laajtee. waaye biñ ko laajtee. dañ ne Louga li muy firi. dañ ne Louga lu muy firi. mooy xur. mooy xur. xur wi xóot xóot. xóot xóot mooy xuru xóot xóot. mooy xur wi ko wër. mooy xur wi ko wër. njigi cokke. njigi cokkeer. maanaam turu ceddo la. turu ceddo la. mënu ma koy firi fii. munu koo firi fii. tun. tun. turu ceddo la. turu ceddo la. njobeen. njobeen. turu ceddo la. turu ceddo la. waaye suñu maam yooyu. waaye suñu maam yooyu. bi bëlëb nekkee chef du canton. bi bëlëb nekkee chef de canton. te ñoom ñu bokk ak moom. te ñoom ñu bokk ak moom. di jarbaat ci bëlëb. di jarbaat ci bëlëb. mu ne dal leen Louga. mu ne dal leen Louga. ngeen dimbale ma ci ceddo yi. ngeen dimbale ma ca ceddo ya. ndax kat. ndax kat. ñu ngi jël gune yi. ñu ngi jël gone yi. di leen jaayi gànnaar. di leen jaayi gànnaar. ñi leen di jaamloo. ñu leen di jaamloo. kon dimbale leen ma ci. kon dimbale leen ñu ci ci ceddo yi. képp ku fi nekk. képp ku fi nekk. ku nangoo ànd ak bëlëb. ku nangoo ànd ak bëlëb. am jàmm. am jàmm. ku nangu tax ànd ak bëlëb. ku nangu ta ànd ak bëlëb. ñii ñu dàq leen. ñii ñu dàq leen. ñii ñu daane leen. ñii ñu daane leen. kon wax dëgg yàlla buñ dikkee ba fii. wax dëgg yàlla bu ñu ñëwee tey ba fii. xam ñoo xam ay kilifa yu mën a jóg jëmmalal ñu ko. am tey ay kilifa yu jóg mën a jëmmal jëf jooju. jëmmalal ñi lii. jëmmalal ñu barab bi. kon dañ ci sant yàlla. kon dañ ciy sant yàlla. di ko gërëm. di ko gërëm. di gën a am yaakaar ne. di gën a am yaakaar ne. maanaam liggéeyu mag ña. liggéeyu mag ña. mën naa yéex. mën naa yéex. waaye kenn mënu koo nax saayal. waaye kenn mënu koo nax saayal. loolu lañ yaakaar. loolu la ñu yaakaar. ñu ngi jégalu ci guddal gi. ñu ngi jégalu ci guddal gi. waaye ñëpp ñu ngi leen di nuyu. waaye ñëpp ñu ngi leen di nuyu. di leen sargal. di leen sant di leen sargal. waa Kaffrine yi. waa Kaffrine yi. waa Dakar yi. waa Dakar yi. waa réew mi yëpp. waa réew mi yëpp. ñëpp yëg nañ leen ni ko suñu baay bi waxee. ñëpp yëg nañu tey ni ko suñu góor gi ñu waxee. ngi leen sant di leen gërëm. ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm. kaddu gi nag. kaddu gi nag. bu rafetee. bu rafetee. ah ci yàlla la. te yàlla la. su ma juumee. bu juumee. ngeen baal ma xaq. ñu baal ko àq. xam ne doomu aadama rek la. xam ne doomu aadama rek moo matul. waaw moo matul. waaye alhamdulilah. ñu koy jàllale ci kaddu borom dëkk. ñu ngi koy jàllale ci kaddu borom dëkk bi. waa dëkk bi ñu ngi jégalu. waa dëkk bi ñu ngi jégaluwaat di leen wax dal leen ak jàmm macha allah. jërëjëf. asalaamaaleykum mbooloo mi. alhamdulilahi rabbil alamin. alhamdulilahi rabbil alamin. ci turu Serigne Ndakaaru El Hadj Ablaye Makhtar Diop chef supérieur de la collectivité Lébu. ma doon ñaan comme suñu maam ji daf ñoo defal loo xam ne mënuluñu ko suñu bopp ci ndigalu imaam yi. xam nga ne suñu maam bi biñ ko fiy def 1936 lan la waxoon njaboot gi biñ koy wàcc fii ci suuf di ko dugal ci biir li mu doon wax inna allazina xaalu rabbuna allaha suma staxaamoo tatanazzalu alaykumul malaikatu allaa taxaafoo mu ne yéen ñi may dugal fii ay boo leen xamoon teraanga bi ma yàlla di defal fii ndax li ma nekk bëlëb di defar dëkk bi di jàppale dëkk bi tey maa ngi di dugg ci suuf yàlla boo leen xamoon li may defal doo leen ñibbi ba daayi man di ngeen ñëw di ma seet si tey yéen a dëggal daayi man jooju mu waxoon kon yéen sët yi jërëjëf ci turu Ablaye Makhtar Diop chef supérieur de la collectivité Lébu nun nag ay lébu lañ coutume lañu tàmm moo tax ma doon ñaan suñu maam ji di Siré Mbengue Ndaw li mu ñu defal ñu jox ko ku nekk benn kaamilu alxuraan mooy ku nekk jàng ñetti xul wallaahu axat balaa ñuy continuer ñu defal ko lool. commune Kay nag mu ngi leen di dalal kontaan nañ ci bu baax ci lii parce que ñun dañoo gëm culture kon nag ñun mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci suñu kanam am jaar-jaar yu rafet ci ngor
ci fulla ak ci fayda ak ci jom ñooñu bu amee ñu taxaw pour wan ko génération bi nga xam ne mooy ñëw ak bi fi nekk tey ñooñu kenn amul seen fay kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant. mais communiqué yi daal kontaan na te dana ànd ak yéen ci lii bi ngeen fa ñëwee waxoon naa leen ko il faut qu'il y ait une collaboration entre la commune le ministère de la culture ak la famille les petits-fils pour que ñu jóg jëmmal lu am solo fii ci Ndoukoumane te lii ci la bokk wax naa leen les résidences de Bëlëb xalaat la loolu bu ñëwee ñun en tout cas li ñu mën pour l'instant mooy mën nañ joxe suuf foo xam ne fa lañ koy def fii tamit ñun ñëpp ñu engagé wu ci fexe ba nga xam ne dana gën a taar mais ñu gën ko sécuriser aussi loolu nag du communiqué yi rek moo ko mën a def waaye en collaboration comme ni mu ko waxee parce que ci culture lañ nekk te xam naa ne culture en tout cas am na jéego yu am solo yoo xam ne at yi moom def nañ ko ci donc daal loolu laa doon wax di toutes les royautés yi nga xam ne tey ñëw nañ fii Ndoukoumane ñu ngi leen di daal sanc yi lu rëy la en tout cas ñu ngi gërëm di sant vraiment nous sommes de tout cœur avec vous Ndoukoumane nag moom maa ngi ànd ñi ma àndal ñëpp seen yaay yi ndaw lañ sant ñii ndaw lañ sant ñii seen yaay yi ndaw lañ sant donc ñëpp ci bokk donc lii moom lépp la ndax aada la culture la waa Dakar ñu ngi leen di gërëm di leen sant gis nañ seen taxawaay ni ngeen te histoire Ndakaaru te boo ne Dakar mooy Sénégal donc ñu ngi leen di gërëm di leen sant di gërëm ñëpp daal di sant ñëpp le chef de village macha allah Louga nag manqué na lu bëri ñu ngi nii lycée d'excellence baa ngi nii am na ay lotissement yu fi war a am donc loolu yëpp war nañ ci mën a gën a liggéey ba nga xam ne tey dëkk bi ci boppam buñ ne Louga rek fa la bëlëb tëdd rek buñ gisee Louga rek kenn du ko fekk loolu daal laa ci bëggoon a wax di gërëm ñëpp di sant ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulah